beaucoup xolé ci biir setlu ko setantal ko talata la bo xamné deug la xawna nuro ak yenen talata yi ci stade ngalandu djouf buri fisku bu weso mandarga fitna bi nga xamné meun nañ koy setlu clôture bu yaqku saxara so xamné ñu koy gis ci gazon bi ba légui ak ay gradins yu xawa yaqku yenn sa yi luñuy faral di gis rek luñuy gis ci stade ngalandu djouf ay jeune yu entraîné wu and ak ay mak ci pelouse bi fi le nak ñu ngi naxarlu bu baaxa baax lu xew bok na ci domuru fisku bi tuddu balla gey mer bu baakha bax gannaaw xalé bi Fatou Demba ak yi blessé yu xoot yi ñu wax fitna la bo xamné mënon nañ ko éviter buñ ko téwlo ndax ballagé di wax né sa suné ci buntu stade bi lay jaar nek ci biir wotom mesure bi ñu jël suspendre nawétan yi lu bax la wanti mom gis na né mënon no téla yexi autorité yi xamone nañ ko quoi parce que tous les jours ñun fi lañu jaar chaque jour mais bu football bi tassé à chaque fois ñun dañuy xol du ni rawalé suñu auto man demb le soir jaaruma fi parce que damay bañu touché moto parce que xamone na ni li lay démé parce que football bo xamné ñom biñuy commencé à 1h ñu ngi commencé di xex ba ay police di encadrer ki ñu ñew mais bobu leen waré arrêter affaire bi waru ñoo xaar ba mer mordom ñukay arrêter festivité yi muy nawétan muy lamb dañ ko wara arrêter dans ce pays parce que amu ñu ñu bañ importance da fay yak jeunesse bi légui jeunesse bi ils sont devenus violents te lolu war nañ ko arrêter dès maintenant du mom rek mo woné méram bay di ci itam contanul dara mom imam la ci quartier bi mer bu baxa bax wax né violence bobu lé ñu woné dara mënu ko deugal ñaaw la quoi ce n'est pas à ce qu'on attend des jeunes wa wax lu ñu défar yeen da ngeen di yuxu bëgg nañu stade bëgg nañu li nit ñi sonn ba defaral la ko nga ñew yaqat ko encore donc man waxuma sax mais yaq stade ba paré jogati encore dem di ci bolé lo xamni ni seen yoon neeku ci ay stade football lu ci yoonam ak saxar yaq ay trait di sanante ay xeer ñun suñu feulé suñu koñ barkit barkati dem xawma auto yi ñun mënuñu jall fi dañu mujjé delu wat ba ca feulé encore pour jël ay auto mais yoyu